Dakar laa jógee démb barki démb waaye pour nga gis ko rek problème la ñi nga xam ne sax ci jaam yàlla problème la nañ xam ne nag liggéey bi liggéey ba ma xam la liggéey bi ma xam la foofu noonu muy Dakar fa laa jóge woon maanaam delluwaat dëkk bi fa laa amoon ndigal naa bàyyi lépp mu liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké moo liggéeyal maanaam moo dem di wër Cheikh Ibrahima Mbacké di jàng jamono boobu soo ma gisee kenn du ma xam ne kii du Cheikh Ibrahima Mbacké waaye dama ànd ak moom at yu bari ma soog a am xam loolu ma tax ma wóor ko juróom-ñaari at yu njëkk boobu danaa nekk sëriñ bu yàgg waaye amaat yeneen juróom-ñaari at yu toppaat mooy boobu gannaaw bi ma jël sëriñ Touba mu wóoraat Cheikh Ibrahima Mbacké ci biir yoon murid juróom-ñaari at mu nekk ñaata at mu nekk fukk at ak ñeent mu ànd Cheikh Ibrahima ay yàlla dogal mu gis ko ci juróom-ñaari at boobu bi mu jeexee mu gis ko ñu ànd juróom-ñaari at mu nekk ñaata at mu nekk ñaar fukk at ak benn mu nekk ñaar fukk at benn maanaam dem ko wóor juróom-ñaar at boobu du ma su ma ko gisee du ma xam ne ndax moom la du moom dama yàgg moom moo soog xam ne du moom gannaaw gi moo gis Serigne Touba wóoraa Cheikh Ibrahima Mbacké waaye ginnaaw bi gis Serigne Touba nag ma koy wóor léegi moom su ma ko gisee danaa xam ne moom la wal du moom lu moo tax jamono boobu moom sama wóor dafa yomboon mu nekk fukk at ak ñeent yéen a may dégg de mu nekk fukk at ak ñeent moo juróom-ñaari at boobu bi mu motee ci laa gis Cheikh Ibrahima Mbacké ma ànd Cheikh Ibrahima Mbacké juróom-ñaari at mu nekk ñaata at mu nekk ñaar fukk at ak benn ñaar fukk at ak benn soo teg ñett at ñaar lay doon ñaar fukk at ak ñeent kon bi ma soo ba jóg jëm ci Cheikh Ibrahima Mbacké maanaam ci lu leer ne wax nañ ma naa ko seet ñaar fukk at ak ñeent la yaakaar naa ne loolu ku fi juddoon ba léegi tey mag la kon nañ xam bu baax a baax liggéey bi du lu ñuy lambatu liggéey bi du liggéey boo xam ne dañuy xëy rek dajale ay daay dajale ay nit di dajale ay nit di def ay programme pour def daay déedéet li liggéey la bu wér liggéey la bu wér la liggéey la bu wér kon nañ ko xam-xam bu wér nañ góorgóoru bu baax ñu fas yéene jaam yàlla foofu nga xam ne foofu laa jógee woon mu daal di soob dem delluwaat ci dëkk ba pour ñëw jàng si fa laa jógee keroog loolu moo tax tey maanaam ngeen gis ma fii kon ngeen xam ne kon liggéey bi moom rek moo ma ñor ngeen xam ne tamit fu ma mun di nekk ak xaal bu ma mun di doon su ngeen demoon ba gistu leen ma wàcc liggéey sax xamee leen ne ubbi naa yeneen bunt ngir liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké fu ma toll rek maa ngi ci liggéey bi foofee ngeen xam ko xam bu wér te ñu góorgóoru ñu jàppante góor yi nga xam ne ñoo fi nekk ay góor nañ takkaat seen tubaay bi mu dëgër ñu fas yéene ànd liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké billaahi pare naa pour ñu ànd liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké billaahi pare naa ku noppi rek nañ pare te na metti nag te na metti yàlla fu mu gën mettee na metti nun liñ bëgg rek mooy ëllëg yowmal qiyaam suñu taxawee kanam suñu borom maanaam nañ fa am lu kenn amut nun dañuy bëgg su ñëwee ëllëg kanam maanaam kanam Cheikh Ibrahima Mbacké nun waa kii Cheikh Ibrahima Mbacké nañ fa am loo xam ne dana yëlloo ak ñii nii ku leen gis dana xam ne waa kii Cheikh Ibrahima Mbacké lañ kon nañ jaam yàlla nañ jàng nañ fexe am xam-xam bu wér nañ jaam yàlla nañ ragal yàlla nañ góorgóoru nañ muñ adun yàggut nañ muñ te jaam yàlla léegi mu jeex nañ muñ nañ suudewu nañ doon benn nañ bëggante nañ jàppante nañ àndante yàlla tax nañ nekk dëgg-dëgg jullit nañ nekk dëgg-dëgg jullit nañ nekk dëgg-dëgg murit nañ nekk dëgg-dëgg waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké nga xam ne ku leen gis kenn du laajte ndax ñi waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké na xool yi set wecc nañ ànd ak Pastef nañ xool suñu bopp xool Cheikh Ibrahima Mbacké nañ xool suñu bopp xool Cheikh Ibrahima Mbacké nañ natt suñu bopp xool ba xam mën na Cheikh Ibrahima Mbacké taalibe même suñ ko mutulee tamit ñu jéem ko def nañ def loolu ngir yàlla wa rasulihi nañ ko waajal bu baax a baax du ñu ànd fas yéene liggéey l'islam nañu ànd fas yéene liggéey l'islam an ñi bëgg liggéey l'islam pare naa pour liggéey l'islam te billahi pare naa pour liggéey l'islam kon maa ngi sant mbokk taalibe bi maa ngi leen di sant goo xam ne wallahi sama biir xol laa ko tibbi maa ngi leen di sant goo xam ne sama biir xol laa ko tibbi mbokk taalibe bi sant naa leen yéen waa kii Cheikh Ibrahima Mbacké yéen de wax di yàlla féete nga ngoom fépp yéen bi ma jëlee Cheikh Ibrahima Mbacké mu nekk sama kanam
billaay man maa neexle koo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké moo nekk ci kanamam ñan ñoo nekk ci gannaamam waaye Ibrahima moo nekk seen diggante laa ilaha illallah ndaw lu neex ndaw lu sell ndaw lu dëgër ndaw lu wóor ndaw lu islaame wallahi lu islaame mu ngi nii lu baax mu ngi nii lu jëm kanam mu ngi nii waaye lu am jeexantal ci lislaam mu ngi nii waaye lu nar yàgg ba yowmal qiyaam ñu bëri dañ dugg aljanna jaare ko ci Ibrahima ma ñaan naa ko Cheikh Ibrahima Mbacké ba mu nangul ma ko ndax ñaan naa ko moom mu ñaan ko boroomam ba boroomam xamal ko ne maanaam yàlla nangul na ko kon nañ sant yàlla li jafe kay mooy nekk ci moo jafe nekk fexe sax ci yàlla nañ yàlla may mujj bu rafet nag mooy nekk ci bedee ci yàlla nañ yàlla may sax ci bedee ci nañu yàlla may sax ci bedee ci ndax sax ci bedee ci mooy sax ci alquran ak sunna bedee ci kon yàlla nañ ko yàlla defal xam naa ne naaj na waaye nag dana mus naaj te yow nga nekk fi nga nekk te doo fa jóge xam naa ne naaj na waaye dana mus naaj te yow nga nekk fi nga nekk te doo fa jóge kon xam naa ne li may wax ma yëpp dafa bari kon nañ góorgóorlu bu baax a baax di sant mbokk taalib yi nag cant koo xam ne yàlla rek moo ko xam ñoom di wax dëgg yàlla dañuy nekk samay doom ñu nekk samay àndandoo nekk samay mbokk taalib nekk sama mbokk jullit lépp rek ñu féete ma fa jaaxle ma ci lenn lépp ñu ngi koy doxal bayuñ dara ñuy doxal lépp réunion yëpp ba ci jaman bi nga xam ne maanaam xaw naa toog nii yaram mel ne lu kii nii loolu beneen liggéey bu ubbeeku la ndax maa ngi jàkkaarloo ñoom ñëpp doxin bi di ko gën a kii ndax kenn ku ne yaa ngi examen bu leen jàpp ne man damay tar bii ay nit di leen bàyyi noonu kenn ku ne am nga fi sa tur am nga fi sa doxin maa ngi leen di xool ni ngeen doxee ak sa examen ak sa lépp dañoo xam-xam bu wér kenn ku ne maa ngi lay xool nan ngay xalaat lan nga fas ak yëpp maa ngi koy bàyyi xel kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax nañ góorgóorlu bu baax nañ jàppante bu wér nañ doon dëgg-dëgg taalibe nañ doon dëgg-dëgg taalibe nga xam ne nag suñ dem suñ bisi jeex ñu xam ne bisi jeex na bisi jeexee ñu xam ne góor wàcc na liggéey tey imagine kenn ci ñun rek ñu teg la fii kanam doomu aadama bi am ko wax ne may leen woon sànni kaddu lan nga bëgg bis ba mu wax ko lan nga bëgg mu wax ko def ko léegi rek mbul hésité jàppal ne tey yow wàcc nga liggéey réel sa bopp tey fi nga toog waxal ni man mii dee naa tey jii man wàcc naa liggéey tey lépp loo xam ne neexul yàlla pare naa ci lépp loo xam ne moom mooy tax texe moo tax mu jubóog lislaam moo tax mu nekk dëgg góor moo tax mu nekk dëgg góor tey ci laay xëy ci laay gont ci laay nekk waaye nag moytul di wax be nangam moytul loolu xoolal li ngay bamtu bis ba nekk lan la baal bamtu lu baax su yàgg loolu mu doon aada ci yow del bamtu lu baax foo toll del xalaat lu baax foo toll del xeexal sa xol del xeexal sax ay xalaat nga góorgóorlu bu baax sant naa bu wér dañ fexe ànd dañ fexe doon benn dem am na xalifa ñëw ci béréb bi ñu ne ma nun de rijaal moo ñu yónni wala rijaal moo ñu yebal ma leen rijaal ku mu yebal ku ne kenn du la yeb loolu sant yàlla la ndax ci lu baax rek la ne ci lu sell rek la ne am na fi ñoo xam ne taluñ dara wallahi am na fi ñoo xam ne taluñ dara amaana ku leen tudd sax di tudd ñu àndoon Serigne Touba wala nga leen di tudd saxaab yi dana jaaxal ñu bëri dana wax koolal ñi ndeysaan koolal ñi li ñuy wax rek wallahi waaye yow mii xalaat loolu soo ñëwoon tey ba gis leen ñoom niñ sonne wallahi xanaa de lañ amut waaye li ñu amoon yëpp ci doole li ñu amoon yëpp ci xel li ñu amoon yëpp ci xam-xam dese wuñ dara amul leen luñ dese joxe nañ seen lépp ku leen ëppale ku ne xëy na ndogal gi la ndogal mat nga ëppale leen waaye léegi du la ñuy jëfee Cheikh Ibrahima Mbacké de xam maa ne lu nit di jëf mënoo ko ëppale ci jëf waaye waa ki Cheikh Ibrahima Mbacké yi ci taalibe ci cadre taalibe amul kenn ku leen mun ëppale xanaa ci ndogal gi nag moom jox nañ ko yàlla te ñaan nañ yàlla ëppale ndax nun dafa am lu ñaan dañu ñëw ba Cheikh Ibrahima Mbacké nu ne ko nun de Cheikh Ibrahima Mbacké dañuy bëgg yow nun ñoo ëppale sa liggéey lan la ñuy wax nee nañu jàngaleen kasaa ay Sëriñ Tuubaa yi ngeen fas ko ci ndax nun dañ jàngul kasaa ay Sëriñ Tuubaa yi an fadul diin an fadul borom kasit yaa ngi dox ñu koy jàng di ko ci fas kon ñun sikkul ñun ñoo ëppale Cheikh Ibrahima Mbacké nun dañuy bëgg bés yomal qiyaam nun Cheikh Ibrahima Mbacké rek nañ fexe taf ci moom nañ fexe ba am mooy ni mot sikk sa kayit da ngay fexe maanaam yow nga am mooy ni mot sikk nga xam ne yow da nga ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké nun daal lay ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké rek bés yomal qiyaam fu Cheikh Ibrahima Mbacké dugg ñu dugg fa nañ fexe motal
nañ fexe moto li ñuy laaj ba fu Cheikh Ibrahima Mbacké dugg ñu dugg fa yaakaar naa ne ku jàpp ne yow fi Cheikh Ibrahima Mbacké foofu fi mu jëm fa nga jëm loo fi amul ci addu nga war ko muñ kon nañ sant yàlla bu baax maa ngi sant mbokk taalibe bi yëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi fi teewul yëpp maa ngi sant mbokk taalibe bi ak fu mun ndokk ci adun yéen mbokk taalibe bi ak fu mu leen moon di nekk ci adun maa ngi leen di ziar di ñaanal julit ñëpp yàlla julit ñëpp am jàmm yàlla julit ñu xowe julit ñëpp maa ngi leen di ñaanal murit yëpp mbay mu kenn di ñaanal waa Hizbut Rahmane fu ñu mun nekk ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla na yàlla faj seen soxla gis naa leen de wala gis naa leen gis naa lépp wala gis naa leen képp fu jaaxle yàlla na ko yàlla maanaam dindil jaaxle loolu jaaxle boo xam ne dafay yéege da koy yéege ay darajam waaye yow yàlla sax maa ngi lay ñaan sax daraj boobu yéege darajam sax yéegal ko darajam te dindil ko jaaxle bi waaw mun nga ko man ñaan naa damay ñaan ma ngi ñaan yu ñu ëppale yow yàlla maa ngi lay ñaan ñu ëppale ñaan ñu ëppale ñu ngi lay ñaan ñu ëppale ci barke yàlla batul maraaxib